auzubillahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokku taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax Coran ak les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fiy séddoo yéen ci xam-xami alquran yi nga xam ne ku ci nooyu te jàpp ci yàlla dana yombal sa yëngatu yëpp ci zaahir ak ci baatin waaye nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo nga xam ne waxtu wu nekk nit ñi ñu ngi oo di ñu ko laaj rawatina suñ mbokku jigéen yi nga xam ne dañuy nekk ci sëy ba lu yàgg te duñ am bant secret bii nag incha allahu képp ku ko def incha allahu yàlla dana la may bant ci at moom nga xam ne moom nga ko def incha allah. avant loolu rek ñu ngi leen di wax ne ngeen abonné ci chaîne bi muy Coran ak les grands secrets di bañ a tardé yenn ci suñuy vidéo ñu leen ñaan tamit ngeen partager vidéo bi pour mën a yokk njariñ li ci yeneen jaam yi. secret bi nag mbir la moo xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg doom maanaam doom jafe na la da ngay bind lu toll ci fatiha saar bi yëpp bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. loolu moom ngay bind nga def ko 33 fois moom nga koy bind. gannaaw loolu nga jël qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad saar boobu da nga koy bind tamit 33 fois. soo noppee ci loolu nga jël basmala bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim da nga koy bind lu toll ci 14 fois. soo noppee nga jël qul a'uuzu bi rabbil falaq nga bind ko 15 fois. qul a'uuzu bi rabbin naas nga bind ko 15 fois. soo noppee da ngay ut li nga xam ne moom mooy jogore ci gëléem li nekk ci kawam mooy jogore gi incha allahu loolu ngay ut ci karaw gi nga boole ko de ak li nga xam ne moom nga bind noonu yépp nga def ko saafara. gannaaw boobu dana am mbir moo xam ne looy bind la pour dugal fa sa tur xaatim boo xam ne looy bind la pour defal fa sa tur yow mi nga xam ne yaa bëgg doom bi moom ngay bind dugal fa sa tur yow ak sa borom kër incha allahu képp ku ko def bu soobee yàlla incha allahu at moomu incha allah doo fa génn te yàlla mayu la li nga xam ne maanaam moom mooy bant ci fa nga nekk noonu. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaanal yàlla ñëpp yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci àddina bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. auzubillahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokku taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax Coran ak les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fiy séddoo yéen ci xam-xami alquran yi nga xam ne ku ci nooyu te jàpp ci yàlla dana yombal sa yëngatu yëpp ci zaahir ak ci baatin waaye nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo nga xam ne waxtu wu nekk nit ñi ñu ngi oo di ñu ko laaj rawatina suñ mbokku jigéen yi nga xam ne dañuy nekk